kàddu gi moom passé wut bëriwut te gàtt na tax sëñ Fallou Fall mii dañ koy gërëm di ko sant ak njaboot gi yëpp waaw di ko gërëm di ko sant ak njaboot gi yëpp ndax daf ñoo defal lu nu kenn defalu safoo ñu faale ñu yëg sunu njaboot yëg ñëpp kon amuñu lu dul cant ci moom di ko ñaanal nag fan mu gudd ak wér-gu-yaram ñu fekki ñun ñëpp yàlla bàyyi ko sunu kanam bu baax loolu lañ koy ñaanal beneen bi ci des sa mag ju baax ji di soxna Yëmmu Faal am ci yow cofeel lool di la sant di la gërëm bu baax a baax a baax ngërëm gu amul àpp beneen bi ci des nga jaral ko ci màggal gi mu ne ginnaaw da ngay ñëw ci këram gii ci doomam yii ñu di la indi ci biir kër gi doomam sëñ Mourtala Ndiaye daal ne ñëw gi nga fi ñëw ak ñi nga fi indi taw féex la lool ci kër gi soxna yi mu kontaan ci loolu lool yegg fu bëree bëri nag ci yow wax ci yow it lu baax daal di yëkkati daal ne ma boobu ñu demee ba yegg ci na nga xam ne danaa ñëw na it nag bi mu ñëwee yaram wee jagadi daal di yëkkati gàtt daal ne ma nag mu ko dugalal ci cant gii goog sëñ Fallou Fall mii dégg nga di la gërëm bu baax Fall danoo mënta wax ci yii waaye nga yàgg fi lool ak taalibe ak njaboot gi yëpp Fall nga yàgg fi te wér yal na la fi yàlla bàyyi yal na la fi yàlla bàyyi ci barke si naa li Fall sa baay jërëjëf Fall ñu ne sant nan la bu baax gu amul àpp nag gu amul triche it lu dëggu ci ñun la waaw lu nu def rek xeeb nan ko bu nu amoon doole nga xam jërëjëf a'uuzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim salaatu wassalaam ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin haadi lamin barke Serigne Touba barke Cheikh Ibrahima Fall mbokk yi mbooloo mi noo ngi jël suñu nuyoo ci kàddu sëñ Fallou Fall ibnu Cheikh Ali Fall moom Cheikh Ibrahima Fall mii toog nu jël kàddu ci ndigalam waaye suñ kàddu nu dalee ko sof ko ci kàdduk sëñ Ngagne Ndiaye mii nga xam ni moo fi njëkk jël kàddu di taalib kër gi taalib sëñ bi waaye ci jataay bi mu toog Cheikh Modou Fadilou Mbacké toog ci jataay bi moom sëñ Cheikhul Khadim ibnu sëñ Souhaïbou ibnu Cheikhul Khadim mu tudde ko nag mbokkam ñi toog di sëñ Fallou moom sëñ Ali Fall Mbaor moom Cheikh Ibrahima Fall muy lu mot a taxaw seet nga gis ni Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ni ñu doon doxee ngay gis ni jëmm yi toog bàyyi wuñ ca doxin woowa dara ndax sëñ Fallou mi yaakaar bi yëpp mooy sëñ Cheikh moom sëñ Souhaïbou jox ko cër bu mat bu woor jotee ay ndogom bu ko toggee moom la ko yët waaye nga xool jëmm jooju itam cër bi mu jox sëñ Fallou tudde ko jox ko mi ngi nii ci loxoom mi ngi ci wetam sëñ Fallou nekk nii toog fa tabaarakallaa di seere Serigne Touba ci ëtt bii tey deetu Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ngagne sëñ Fallou nee na gërëm na la bu baax gërëm na mboolem jëwriñam yii nga xamante ni nii ñu ngi koy ànd ak moom ci cant yi nga xam ni moom la Cheikh Ibrahima Fall am ci Serigne Touba ba tey tax ñëpp di bëggee ka sant bu Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal doon Cheikhul Khadim wutal ko lim ko wutal ubbi bunt bi tax ñu naa ko Babil Mouridine jàpp naa ni cant du xumb fenn waaye nag ndokk ban ko amee ba namee Cheikh Ibrahima Fall njaago ba dafa am koy tooñ ni ko njaago mbokku Mbaye Fall ay kilifa la ñu woon sax dañ doon tooñante ndax kenn ki yaayam dafa sant Fall bokk ci kër Cheikh Ibrahima Fall kenn ki di mag ci moom di ko tooñ ni ko yóbbaale sa mbokk mi mu ni ko fu mu jëm mu ni Touba la jëm mu ni ko yéegal njaago bi day péntati njaago bi mu ne ko kii sa mbokk la Baye Fall la
sa mbokk la mu ne waaw mbokk la kay mu ni njaago Baye Fall ñëw Baye Fall jullit njaago jullit mu ne waaye njaago dafa Baye Fall du moroomu njaago bee wax de Baye Fall du moroomu njaago mu ne ko ndax la mu ne ko njaago amul Serigne Touba Baye Fall am na Serigne Touba sëñ bi aaloon nag ni nag moom loolu tontu la boo xamante ni mu xamul lu tax njaago bi tontu ko pour nga gis ni rek Serigne Touba buñ ko amutoon duñ doon dara waaye buñ amutoon Cheikh Ibrahima Fall duñ xam ci moom dara kon dafa mel ni ñoom waruñu mën a mënuñu mën a ñàkk a ànd sëñ Ngañ sëñ bi gërëm na la bu baax wax na sa taxawaay ci bis bi ak ni nga ko ittewoo waaye ittewoo nag Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ittewoo cant gu Serigne Touba sante Cheikh Ibrahima Fall muy bis bi ñu ko sante moom Cheikh Ibrahima Fall ngërëm yi daal di mën a taxaw nag ku ne mën a seddu ba mu amagul ngërëm amagut ak cant jotagu ca kenn mënagut a seddu fenn ñëpp a neen ci biir rek baas bi di yëngu waaye nag kenn bañ ko joxe wàllam la wëlbatiku nag joxoñ Serigne Touba nag ku mat a jox mun la joxal kee moo tax mu ni gaa yëpp ku yenu sa nopp la ca nekk xam naa ko ndax bala ko Serigne Touba jox yëg naa ko Cheikh Ibrahima Fall a ngoog kon sëñ Ngañ jërëjëf sëñ bi sant na la bu baax waaye soxna Yëmmu Fall mi nga xamante ni nii magam la moom Cheikh Mor Talla Fall ak Cheikh Ali Fall Mbaor ñoo bokk soxna Fat Diop Sayer ak Cheikh Ibrahima Fall kon ñoo bokk ndey ak baay kon kooku sa mag la Fall njëga soxna Yëmmu yëg gi mu am ci yow ak cofeel gi lu suñu borom dogal la xam na li fi yow ak liy sa xol ak sa bëgg-bëgg yow liggéey Cheikh Ibrahima Fall rek mooy sa xol mooy sa bëgg-bëgg itam sa objectif yëpp mooy Cheikh Ibrahima Fall ca kanam ak lu ko am ak lu mu am moo tax soxna si bëgg la jàppe la ni mu jàppewul kenn waaye gëm la ba pare am ci yow cofeel ak yéene ba man ci yow lu nekk kon ñaanam rek doy na sëkk mu boole ci taxawaay nag def la mu def lépp sëñ Ngañ nag moom dañ koy bàyyi ak sëriñ bi rek mu fayalal na ko boppam yow daal Ngañ doxal yoon waa ngoog ca kanam rek sëñ bi nee na yow sa jëmmi bopp sa taxawaay mun la répétal na li tax ngay def xam na ko yàlla tax ngay def li tax ngay def ki tax ngay def mooy Cheikh Ibrahima Fall moom nga bëgg ba jeex takk te di ko wane ci mbiram foo toll sëñ bi xam na ni mbiram dox ak jëmmam sëñ bii moo la gënal sa lépp loolu nag moo di taalibe dëgg yonent bi dafa wax saaba yi nu ngeen may bëggee kenn ko nekk ni ko dinaa la bëggee ni ma bëggee sama waaju ñii ni ko dinaa la bëggee ni ma bëggee sama bopp ko woonaax mun leen des na de ba yàgg mun leen téeméer wax ni li gën ci yéen bu ngeen may bëgg ñu ne ko nu gën ci dun mu ni naa leen gënal seen lépp ak seen bopp boobaa nag mu féeteeg seen lépp nag ndax yàlla moom ku ko wan li mu bëgg ni ko maa la gën a bëgg li nga bëgg rek yàlla def ci yow loolu la jomb waaw te yonent bi nag yàlla ko bëggal waxam moo ko tudde moom Habibullahi tudde ko Xalil xaritam kon yow li ngay def xam nga ko kii tax ngay def it xam na ko kii la yàlla booleel muy si jooyu ñi sa kanam yëg na la kon incha allah ca kanam rek yàlla na yàlla defal jàmm sëñ Fallou Mbacké nu ngi lay ñaanal bu baax sa jotaay ci wetu sëñ Fallou mii yàlla dëgëral ko te li tax sa waajur def ko jox la ko tuddee la ko jox la ko wëlbati ko nag moo léppam doy la te nga doy la ko yàlla na la yàlla fay maam Cheikh Fall mi tax looloo dox ba ak si lii am itam Lamp Fall yàlla na niital nag ba nga ne ca kanam rek yow itam sëñ Fallou bokk yëpp a ngi lay ñaanal sëñ Fallou Fall taalibe ak soppe yi ñëpp a ngi lay ñaanal ndax ñëpp xam nañ sa taxawaay ci yoon wi ñëpp xam nañ sa bëgg-bëgg ci yoon wi ak sa yéene ci murit yi te it nag defoo leen ngir bëgg àdduna looy def lu nekk yàlla nga ci jiital man daa def benn taxaw seetlu tuuti fu ma njëkk jàppee sëriñ bi sëñ bi dama ànd ak moom bis mu am yitte lool lijjanti loola ñu am ku ñëw jox ko enveloppe bi kat moo tolloog la muy lijjanti mu ma jógoon dem googu ma nun tëll yem ci mag moo xamante ni waajuram la tarbiyewu ba di jeex dam ci loxo bi ñu faj ko mu des pañ ma des mu ñëw góor gi ñëw bëgg sukk mu ni ko déet balaa ko su mu ne ko ordonnance yi li ma bindal déet ma ni ma naal ko woon ba xam sëñ bi taxaw jënd ordonnance yi dëpp ni ma nan dem ci biir toog xaalis ba dem na ma ko am mu ne ma faj naa ci soxlay góor gi waaye baax na Cheikh Ibra Fall la nga ñëw waaye ko àgg fi yombul mag ñi nag foofu la ñaagan dañuy dem ba nit ñi def ci nit ñi dara gënal leen def ci seen bopp dara
sëñ bii nag doon lay doxee waaw doxinam noonu la lu mu am mën na koo jox nit ku mu xamul sax mooy kan mbaa lu ko tax a jóg na dégg yitte ji ci noppam rek def loola jërëjëf Fall yàlla nga fi yàgg nun de xam nun Cheikh Ibrahima Fall ndax mag nanu waaye ñin yow mi ndajeel jamono ban ndajee di tuur tànk ba fii nu toll nii ak sa waajur wan gisan lan gis ca moom xam na ni Cheikh Ibrahima Fall moom la fa neen mooy li ñuy jëriñ teegal rek soxna yi sëñ Ngañ mi ngi leen di sant ci ni ngeen ko wéttali ci liggéeyu sëriñ bi waaye sëriñ bi da leen a sant di leen ñaanal kenn ku ci nekk la nga ëmb ci sa xol ak la nga yéene ba tax ngay liggéey lu ci di yàlla na ko yàlla fay te ful ko lu ci du noonu yàlla na ko yàlla soppil defal la ko ngëneel ak yiw ndax booy liggéey sëriñ Touba lu sama xel daj rek daanaka mën nañu ëmbale nga loola kon nag yàlla na yàlla defal xiiwalu sunu xel di daj li ñuy gënal tey ëllëg rek sëñ bi sant na leen bu baax a baax soxna Kana ak soxna Njaxat sëñ Ngañ sant na leen ndax yéen a ko wéttali ba li muy def rafet te mat waaye sëñ bi sant na leen ndax yéen a ko wéttali ngañam mi mu amul lu may moom murid yi fi nekk nag li Wolof di wax boo dalee cant di lim da nga juum déedéet da ngay bàyyi koo waran tuddoo ko Cheikh Ibrahima Diop nga xam ni moo ko sëñ bi dañoo yàgg ci tuut tànk la woon ba léegi sama mag bëgg fa loo ko yëkki doon teg ko ci loxoom boo ak léegi Ibrahima soppiwu ci doxinam dara fu mu nekk mën nañu wax ni sëñ bi ko fa bàyyi lu mu nekk lu nekk it sëñ ba ko ca bàyyi mu jël Moussa teg ci loxo sëñ Cheikh Mbaor moom bëgg Fallou sëñ Assane Fall jël boppam jox sëñ Cheikh Fall Mbaor noonu la doon doxee ci kër gu sëñ Aliou ba mu doppee gi sëñ Aliou waaye jàpp naa ni lenn lu mu rëccu amu ko ca ndax lu nit di taxawoo ni rek Fall njëga taxawoo ngeen ko ni taxawoon ngeen ni njabootam noonu rawat nag jëm ji nga xam ni moom mag mu xaman sëñ Fallou sax sëñ Aliou Fall Mbaor sax bu la xeesee xam dootu la fàtte te dalay itteewoo nag kon Fall yàlla na la yàlla fay yàlla na la Cheikh Ibrahima Fall fay yàlla na sëñ Aliou Fall Mbaor fay barke Sëriñ Touba mu mel nag nii kooku nga xam ne ni moom ngay liggéeyal foo toll di ko yéene liggéeyal te bëgg ànd ko ñëpp nag muy Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall laay liggéeyal moom mooy maa ngi liggéeyal Sëriñ Touba ndax Cheikh Ibra Fall liggéeyam ak dundam yëpp Sëriñ Touba la ko joxoon danaan wax ni catal Baye Fall mooy ndigal jóge kër Sëriñ Touba dugg kërug Baye Fall ndigal loola booy nee na loolu cat la ci Baye Fall moom Cheikh Ibra Fall loolu daanaka bu leen fexee ba bu leen booyal ndigal lu jóge kër Sëriñ Touba tàbbi ci kër Cheikh Ibrahima Fall loolu mënu su ko passé loolu ndigal mënu su ko passé kon Cheikh Ibra Fall foofu la tege woon kon léppam Sëriñ Touba la woon muy jëmm joñ nag boo koy natt ci li nga mën a xam ci saa yi di ko tudd da ngay gis rek ni booy wax ci moom da ngay wax ci Sëriñ Touba ndax lu mu doon lu nekk boo ko nattee mu daje ci ak Sëriñ Touba ci déggoo ci dund ci ay at ci ab liggéey lépp lu mën na ndax bi Sëriñ Touba di exilé tubaab yi di ko génne réew mi di ko yóbbu Cheikh Ibrahima ci biir réew mi waaye ci exiliation la nekkoon ndax dëkk bu mu dëkk ñooñee def ay pexe ki coow ki kalaabar fexe ba Sëriñ Touba jot ca loola mu jox ko digal toxul foofa mu toxoo foofa Cheikh Ibra dem na ndar di bëgg a tas ñëpp ni Baye Fall beeg waaj ak ni mel xorom seeg yanj gi fu mu taxaw ñëpp fekk ko fa benn tubaab bind ci moom Cheikh Ibra Fall amoon na bay rek fu mu toog bala faa def ñetti fan junni nit ñëw fa te kenn ku ne moom nga bëgg a gis te boo ko gisee lii ndigalam ngay soxlaa xam kon kenn melutoon ni moom sëñ bi jox ko ndigal mu génne ndar dem ndaay ba mu demee ndaay def fa ba mu fay daan def ñaari at ndaay di bëgg a bënn fu ne yoon jóge fa jëm si ndaay ñooñe coow wax tubaay bind dem ci moom Cheikh Ibra jógee ndaay dem tugg Cheikh Ibra jógee na tugg dikk ndànd jógee ndànd dem Kébémer jógee ndànd Kébémer dem Thiès te lépp ndigal sëñ bi la koy defee ba mu demee Thiès nag bi sëriñ bi ñibbisee nag ba gaa yi téye ko fii ci njaareem sëñ bi toog fi ñetteet yëgal boo xam ne dootu génn njaareem fi lay liggéeyee les ci dundam ci la wooy Cheikh Ibra Fall ci Thiès di ko ñëwal dëkk seg man fi njaareem kon ñetteel la ko sëñ Touba jiitoo ci àdduna waaye ñetti atit la ko sëñ Touba njëkk a dëkkee njaareem ñetti atit la sëñ Touba desaat ginnaaw sëñ Touba Cheikh loolu desaat ginnaaw sëñ Touba wuy ji sëñ Touba fa mu nekk waaw moo tax nattuñ Cheikh Ibra Fall moom da ngay noonu natt sëñ bi rek boole ko Cheikh Ibra Fall ñuy dox rek ak a ñoo déggoo ba ci ay doom nag ku sëñ Touba ju tuddee loom Cheikh Ibra Fall jur tuddee la kooko waaw kon loolu noonu Cheikh Ibra Fall nattee woon noonu la doxee woon kon Cheikh Ibra Fall
li waykat wax naan jëmm day nuroog takk ndeeram daa mel ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall jëmm la ak takk ndeer kenn mu leen taxalee xanaa tëdd buñ tëddee ñooy bokk tëdd fa tabaarakalla kon Cheikh Ibra Fall a ngoog muy jëmm joo xam ni xam naa du fi xej waaye dañuy wane tuuti nag ci lampam bi mu tudd boo amutoon dara du leer ndax bi mu ñëw réew mi lëndëm na nguur yi bari na pouvoir yi bari na jikko yi wute na mu mel ni kenn ku nekk am na foo xamante ni foofu nga jublu Cheikh Ibra Fall mu doon ko xam ni li mu nu defal bi sëriñ bi décidé nag pour woor wooyi bi sëñ bi xam nga sëñ moom moo woote lakin unaadi jam wax ci la wooye ñëpp kulal ibadi ilahi madi bila jiray del ni fii ko unaadi moom kon moo woote su doon mu waaye boo jib nag nit ñaa ngi wusi sëñ Touba waaye ñu ñëw nag ak ñiy jaari ci Cheikh Ibra Fall ak ñi jaari ñu ñëw ci sëñ Touba direct rek kon noonu la dox woote bi doxe woon Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ne tubaab yi daaneel nañ suñu jàmbaar yi fi dëkkan di ay nit ñu ñuul dëkkan ci réew mi yoroon ay pouvoir yi ñuy doonante ci ndey ak baay di ñi doon ay damel ñi doon ay teeñ ñi doon ay buur ba Jolof ñi nekk ay bar Saalum ñi nekk ay barak ca Waalo ñi nekk ay buur Siin ñi nekk ay farba yow kenn ku nekk li nga doon ca gox ba nga nekk ak dañ ko tudde bi leen tubaab yi daaneele ba war a ñaay nag ba ñooñu maase ni ner mu songu sëriñ si daaneel tafsir ma ba joxu ak ñam àndalan ndax tafsir ma ba joxu sérése ko daaneel fii ci somb waaye ña ko daaneel dañoo coalisé ak nasaraan bi ba tax ñu mën a am doole bi ñu ko gañee waaye mi ngi daanu ci somb ñu song doomam seer mati ba génnee ko extérieur ko mu dem Gambie foofu la rawe ji ñu dal ci Birane Cissé et jàpp ko yóbbu ko bokk na ci ñi yóbbu woon Gabon moom Birane Cissé ñu dugg nag li nga xam ne mooy son bi jëm Mali jëm Guinée defuñu fi 20 ans rek lañ dox te fii 1800 nangam lañ fi dugg ba 1900 nangam ñu soo am li ñam ci Sénégal kon Sénégal am nay bañkat yu fi neen am nay jëmm yu fi nekk yu mënoon dara te xamoon dara xam fu ñu teg seen tànk te nag site bi dëgg fi jaaxal nasaraan mooy Kajoor ak Bawol kere biñ daanee la jot fi deqale rey Samba Yaay fii ci Tiwaawoon fii Samba Law bi fii ci Tiwaawoon labal Samba Yaay ci géej gi ci Ndar lañ séddale Kajoor ay arrondissement songo Bawol def ko ñaari fédération séddale ko juróom-ñetti canton ba Siin ñu def ak ñoom protection préfectorale xeexuñu fa dañoo signé rek bu Siin ba fa nekk ni ko loo neen noo nga ca lu neen yaa nga ca bala ngaa def nag mu tàggu mu ne way ñu jàll Saalum noonu lañ ko doxee song nag sëriñ sa ci Saalum loolu la tubaab yi xeexee réew mi ñaay ñuy des nag wëlbatiku nag topp sëriñ si nag di exilier ka jàpp ak rey sëriñ Kokke sëriñ Baraama Xaaleeg sëriñ Pir fu ne Pir ñu lakk ko toj lakk daara je lakk kaggu ga rey sëriñ Pir sëriñ Tiwaawoon bàyyiwuñ kenn ndax Tiwaawoon bi ñu defaree gaar bi lañ ko tuddee Tiwaawoon 7e gaar waaye kër xaali la tudd boo demee kër xaali ma nga ca ginnaaw raay ba foofu lañ dëkk kooka bokk na ci ñi tubaab yi sàkkal pexe tubaab yi daal di song nag sëriñ tubaab mi fi des biñ ko songee nag ndekete daj dëpp gaagoog foofu la lépp yi leere waaw biñ ñëwee ba tëlee nag ba goowal nag mboolem fu ceddo nekkoon mbaa nituk sëriñ ku mag da wut si sëriñ Tuubaa kenn ku nekk nag boo ñëwee la nga am ngay indaali ndax kuy tukki ko ne sa sëriñ ca nga yóbbaale ci la néeg yu mag yooyu nga xam ne nii ay askan la ñoon yu daa moom réew mi kenn ku nekk ànd ak say càmmeñ ñu indi la ci Serigne Touba Serigne Touba jox la Cheikh Ibrahima Fall ñu mën a dalee ci soxna Mbenda Fall mu jur Cheikh Modou Mbenda mu jur suñu am di Modou Mbenda mi xalifa Cheikh Ibrahima Fall tey waaw jigéen ju mag a ngoog Cheikh soxna Mbenda Fall soño la mais li ñuy wax meenum soño moom la namp mi ngi bokk ak buur yee ñuy wax Mari Joor Borso Mbisaan kooku nijaay la ci moom waaye ma nga bokk ak buur bi ñuy wax teen ci Yaasin Jeng maami xeet la ci moom waaye mi ngi bokk ak buur ba ñuy wax ca Kumba Fatim Penda waaye mi ngi bokk ak buur ba ñuy wax Daaw Demba ak Biram Manga ak Muxuree Jokoli ñoo di ay maamam néegub soñal bokk Mbenda Faala ngoog néegub géej daal di jël seen doom ñoom itam ni dañ koy jox Sëriñ Tuubaa muy Gañ Siri Fall doomi Samba Laobé Xureeja Mbooj mi des fi gaar bi fi teewoon moom itam néegu xaagaan bi def noonu muy bu góor gu ñuy wax Mbaar Joor Siga nekkan Calaw moom jël doomam Joor Siga yaa xam ki mu tuddee yaa jox ko Sëriñ Tuubaa jox ko Cheikh Ibrahima Fall juróom-ñetti gërëmi lañ gërëmi gu ci nekk dëkk ba nga nekk réew ma sa bàyyi dëkkoon moomoon na ko nga war faa nekk premier daam liggéey ca dëkk ba jox nañ la Sëriñ Tuubaa jox la Cheikh Ibrahima Fall waaw boo mu tudd Cheikh Ibrahima Fall dana am ku mën a garder ñooñoo waaw kere bi waa Saalum di ñëw ñeent fukki gawar lañu ak juróom ànd ak soxna Saasi Mbooj bu ma nee Saasi Mbooj ngeen war koo dégg de bàyyi Ndaam Fall yàggut a nelaw
moo nekkoon xalifa sëñ Modou Saliou waaw Cheikh Ibra ko njëkk a yor ba muy ñëw dañu man du ma wàcc bu ngeen ma yóbbu ci Serigne bu ma premier titulaire bi mënut a yore du ma jox action ba ñu ne ko nag nan dem rek bi ñu ko joxee Serigne Touba mu jox ko Cheikh Ibrahima Fall soxna Mbenda ko teeru bi mu ko teeroo présenté ko ñi mu fi fekk kenn ku ci nekk ndax da ko ne kii Gana Diop la da mel teeñ Lat Joor Ngoone Latyr baayam sa Serigne ko yor ni ko kii saa si comment dire Gagne Siri Fall Samalobe Fall mi des fi gaar bi fi teewaan damel moo ko jur sa Serigne ko yor kii Lalla Fall la damel saa Samba yaay mi des si couronne bi ci Ndar moo ko jur sa Serigne ko yor man mii di Mbenda Fall joxu joojo kodd ndaw moomu jur sama Serigne ma yor wëlbati ko joxoñ Xaar Fall wëlbati ko soxna Xaar Fall wëlbati ko joxoñ soxna Fat Fall Mbaar kenn ku nekk mu wax na nga juddoo ak kala jur saa si mboj ñi kii mën na maa yor ki yor bokk yi mën na maa yor atta na ma ci la saa si mboj wàccee sunu jàmbaar ji toog di Serigne Fall ba jeex takk ci ne ak ci bàyyi mbokk nag meenum seey waaye seey baa ngi nii de sëñ Modou Moussa premier xalifa sëñ Touba mooy maamam ci xeet dini yaay waaye nag Alburi Seyna boobu ba Jolof mooy maamam ci réew mi kon ci réew mi la dëkk de te doon yor na fi takk na fi nobba gu nekk waaye wala ko nag Cheikh Ibra Fall gënal ko lépp ak ñëpp ak lu mu mën a doon Cheikh Ibra Fall ko gënal moo ko gënal sëñ bi jërëjëf feego domaine bi ma dugg nag li tax ma dugg ci domaine bopp la li ma ci jublu rek mooy Cheikh Ibrahima Fall dafa doon koo xam ne jëmm joo xamante ni saabu bi mu yor moo mën a fóot ku ne te jëmm yooyu nga xam ne ñoom la tudd ñu daje ci loxoom su amul su sëñ Tuubaa amutoon fóotkat bu mag boobu yore saabu bu mag boobu kenn du leen mën a fóot ba ñu mën la bañ mën a jur ponkal yu demee ni Cheikh Amadou Modou Mbenn mi ak ñi mel ni moom ak ñi mbokk tabaarakallaa loolu lu ma tax xamee ngi noonu waaye Cheikh Ibra Fall nag moom du ceddoo ci ndey du ceddoo ci baay soxna Seyna bu Njaay yaayam maam soxna Balla Njaay ko jur te njare waxeeg ba ak njaab fële maam soxna Balla soxna Astu Saar ko jur ci ngeen Saar di dongo di sëriñ waaye soxna Astu Sill ko jur ci jëleru Sill kon piñ ci doomi daara ngay tànne yaayee jur Cheikh Ibrahima Fall waaye bàyyi itam yaa ngi leen tànne ci njare nag ba ci Amadou Fall baayam maam Roqee mi ko jur njareel dëkk dib sëriñ Amadou Roqee nag daara la yoroon dib sëriñ maam Amadou Roqee moomu waajuram maam Atumaan sëriñ daara la woon ba ngay dem ci maam Njabe Njóogu mi nga xam ne moo tax ñuy wax borom Njabe Fall yélimaan la daara la yoroon nga topp nag maam Njabe Njóogu ba ngay dem ci Abdou Sabs ba ngay dem ci Seydina Ousmane mel na maam moo xamante ni nii néewoon du woon doomi daara amu ci Cheikh Ibrahima Fall waaw kon ay bokkam nag ñooñu mu dajale woon nag doon leen laawee ñoo indaale njiinum gaa yi ba may sa bigi kuma faale ak yooyu yëpp jib ci biir faraxutu njaaree mi nangam jib ci parce que dafa dajale mboolem gërmigu sa baay mooman réew mi sa maam daanu ci tollu xare ñoom it sëy ñu ne kenn ku ne def nga fi dara fa tabaraka loolu mooy bàkk wi gaa yi jibal ba xam ñi taalibe yi xamuñuy Cheikh Ibrahima Fall sélection buñ sélectionné waat la di ko tànn ba ci moom mu soo mel ni mel man leen man sëñ to déggoog sëñ Tuubaa ni mu déggoog moom waaw ba mu ñëw sëñ Tuubaa moom xam na li doomi soxna war a xam am nag lu nitu doomi soxna war a am ami dongo ami soxna am alal nu mën a jàng waaye mu teg fa lépp nag seeti Sëriñ Tuubaa ba gis ko liggéeyal ko liggéey bi mu ko liggéeyal ba buntu bii feeñ tey fa tabaarakallaahu kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi nag Fall dafa xaw naa mel na ni guddi na tuuti bu xisee dem ci Cheikh Ibrahima Fall nag lu tuuti la ñuy dox rek daal di commencé tàng fii ne maa ngi jégul ndax da nga ne woon santal ma ngañ sant mbooloo bi ak soxna yi ak ñi fi daje ñëpp te Cheikh Ibrahima Fall tax leen fee taxaw nu ñaan talal say loxo nga ñaan nagari déwén nu daje fi te kenn ku ne man loo mënutoon ànd ak wér ak tal ak fekkee waaye bu ma duggee ci Cheikh Ibrahima Fall tuuti rek damay li ñuy wax taataar naa damay daal di bëgg a taataaral kon maa ngi jégalu nag ci jataay bi di la wax nag Fall lu des ci kàddu yi nga noo ngi ñaan nga jégal nu ko rek noo desee mat waaye li ñu bëgg a wax lépp ci ndigal yi ñu joxoon ñàkkul ni dana am lu ci waaye yéene woon nañ lépp matalik doomu aadama dafa nuy mën a dal waaye noo ngi jégalu lépp di jégalu bokk yi di jégalu ñëpp di la ñaanal nag bu baax sëñ bi nga yàgg suñu kanam te ànd ak wér te di ñaan bis bii nu yàgg daje fi Ami Fall nu yàgg daje fii àndi màggal Cheikh Ibrahima Fall ci cantam gi nga xam ne nii da ko liggéeyal ki mat a liggéeyal bi Cheikhul Khadim ba am ngërëm li mu war a am ñu di ko fàttalikul ki nga xam ne nii moom la yàlla dogaloon
sëñ Modou mi te teg ngërëm le cant googu ci loxoom muy Cheikh Ahmadou Bassirou Fall yàlla na ko yàlla dafa leer fa mu nekk ak i ngërëm ak yërmande moom kooko sa xarit la woon ndax yow da ngaa doon nit ku gore ku xam naka la li ñuy wax xam naka la sëñ Fall lu ko def Cheikh Bassirou daa gëmën sëñ Aliou lool ba mel ni moom rek ay bàyyi ci moom te sëñ Fallu nekkantu tànk ci wetam di ko xool loolu la sëñ Fallu coppee ci sëñ Bassirou ba yemalutoon sëñ Bassirou kenn danaa wax sëñ Bassirou sëñ Abdou Assis ak sëñ rakk sëñ Bassirou yi sëñ Bada ak sëñ Cheikh Mbacke Fall ak sëñ Abdou Roxe ak sëñ Talla Yacine waaw sëñ Aliou Fall moo doon waaja waaw sëñ Cheikh waaw wax nga dëgg de Cheikh Modou mel na ñoom ñëpp sëñ Fall sëñ Aliou rek lañ tegoon par soog jàmbaaj ji soxla wutoon dara lu muy Serigne Touba lu ma saa ñëw ci loxoom mu ne lii de mën naa bokk ci li ñuy waajale ajjuma ji ñëw waaye lu ñëw ci ajjuma ji mu ne lii de mën naa bokk ci li ànd ak ajjuma ji dem rek loolu la dund ba dem rek jërëjëf kon sëñ bi boo amee kàddu yooyu kii ma def jotalal la ko nga wax ko ak boo dee ñaan nga ñaan wala li nga wax moom doy na sëkk. nee na pas-pas bu mu am ci ëmbal ko yéene koo sant mënu ko wax ci xolam ci làmmiñam mën na ko amu ci xolam rek di yëg waaye mënu ko wax. ndax lii mu def nii rek jël ku bokk ci moom tuddee ma ko doomam. nee na lii mu def nii jëmm ji mu teg fii tey ci matelas bi muy sëñ Fallou mii sëñ Cheikh say tudde ko yóbbu ko mu jàngi ba mokkal alxuraan bindab kaamil yót ko mu boole ko kaamil bi jébalaat ko bàyyam bi mu ko tuddee alxuraan di seeram bi ñëwee fii mu daal di may féete nag ci taalibe yi. nee na sëñ bi nag daal di koy féete nag ci taalibeem ak kër gi foo xam ne moom. féete ko ci kër gi. foo xam ne moom man sax mënu ma faa féete sama bopp. nee na di dox doxin woo xamante ni moom mi mënu ko matale doxin woowa sax. ci lépp rek. ci lépp lu ma doon jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf Mbacke itam. di ñaan yàlla rek mu may ko gudd fan ak wér. dégg nga sëñ bi nee na kon doole sant ka ñaan yàlla rek may nu gudd fan may la ko. li ñu yéene lépp rek ñu mën ko mottali. nee na lépp lu mu yéene yàlla nañu ko yàlla mën a mottalil. nee na yàlla bu la kenn ëppale ci Serigne Touba kat. ci barke Cheikh Ibra Fall. ci barke Serigne Amsa Jaxate seen moom.